xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteek bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar bu am solo ngi ki nga xam ne nag moom moo di Alioune Dione di ministre bi nga xam ne nag moo yor microfinance et de l'économie sociale moom nag daal dina yëkkati ay kàddu woolu maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ci débat public mu mel ne nag jamono ji suñu politiciens yi ñu ngi bëgg a matir ndax loolee rek la askan wi soxla mu di woote ci li nga xam ne nag moom moo di xam-xam bu ko defee li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi man cee jariñu moom nag Alioune Dione mi ngi woo nee na ko daal yow monsieur Barthélémy Dias yow mi nga xam ne nag yaay maire bu Ndakaaru maa ngi lay woo ci li nga xam ne nag moom moo di débat public ñu fas yéenee waxtaane li nga xam ne nag moom moo di économie réew mi waaye itam waxtaane li nga xam ne nag moom moo di mbiri sénégalais yi kon nag jamono ji mën na ne ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias di maire bu Ndakaaru foofee rek la ñu ko daal di soxlaa moom mu bañ a nekk ci politiciens yi nga xam ne nag jamono ji mi ngi koy daal di def kon nag jot na moom Barthélémy Dias mu wane xam-xam bi nga xam ne nag am na ko toog ak ki nga xam ne nag moom moo di Alioune Dione di ministre bi nga xam ne nag moo yor microfinance et de l'économie sociale kon nag jamono ji li nga xam ne nag moom moo di suñu politiciens yi lii ñu jugte wala sax gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk na loo xam ne lu neex askan wi la ndax loolee xam-xam rek lay daal di wane bu ko defee ñu xam ñan ñoo am xam-xam ak ñan ñoo raaxaloo ci li nga xam ne nag moom moo di mbir mi bëgg a dundee li nga xam ne nag moom moo di politique bi ci noonu itam dañuy jàllaat ci beneen débat mu di ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba jël na dogal tontu ci page Facebook am di wax ne nag moo ngi nangu woote bi nga xam ne nag kii di ministre Ousmane Sonko daal dina koy def ngir ñu def li nga xam ne nag moom moo di débat public waxtaane li nga xam ne nag moom moo di économie waxtaane li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal waaye itam waxtaane li nga xam ne nag moom moo di koom-koom waaye itam ak tolluwaayu réew mi ca boobee jamono nag ñi ngi jot ay xibaar ñuy wax ne Sénégal nag daal dinay tere mbir mu ni mel kon nag Amadou Ba yéex naa tontu ca jamono ba nga xam ne nag kii di Ousmane Sonko woolu woon na ko mu toog lu war a toll ci 2 jours wala sax ñu ne 3 jours doog a tontu ci mbir mu ni mel kon nag jamono ji suñu politiciens yi li nga xam ne nag jugte nañu ko wala sax gouvernement bi nekk na loo xam ne luy neex li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi ndax sénégalais yi dañoo bëgg ñuy wax li nga xam ne nag day jariñ li nga xam ne moom moo di sénégalais yi pas politique politicien